waaw te RTS moom ña cay fale dale ko ci Pape Alé dale ko ci ñëpp mooy chiffre 5 bi rek ñooñ chiffre 5 yi moo tax ma ne dinañ tëj bay tëjante. nee naa la Azura gën a tuuti. ci ñi tëj. ca ñamay wax naan danañ tëj bay tëjante seen biir. waaw boo déggee ma ne moo ci gën a tuuti nag am na ay borom tur yu bëri. historien ay DG. ak i ministre ak i nangam ak nangam. maa la wax loolu ma gisaan nag ñoo xam ne tey waa Pastef ci boppam ñooy opposé Pastef maanaam ci régime bi la ñuy jóge bokk ci régime bi bàyyi régime bi tàmbalee joli xeer. maa la wax loolu tàmbalee wax bañ naan xàmmeetuñu diw mii muy feeñali ki mbóot di feeñali secret di wax n'importe quoi ma nga ca kanam xam ne faloon nañ leen ministre. kon daal lu waaye mosu doy. waaw faloon nañ leen nangam ak nangam waaw. ci tëj. maa la wax. ci si ji ñu mos si ji nii te li ñuy mosee ci si ji nii sax ñooy génnaat tàmbalee attaque wax ak xol bu jeex tàkk di wax rek. DG ba mosoo woon. waaw. waaw génn rek di wax lu leen soob. loo xam ne ci projet bi. di xajamal cere gi. waaw ba wax lu ëpp nag ñu ne leen yóot kaay dugal leen ci kaso bi ñoo tax man dinañ tëj bay tëjante naa yem foofu sax sëñ Xaadim lu may wax lu leer la lu ma ko de man la neex waaye lu ma xam la mën naa leen digtal at mi yëpp waxtu par waxtu heure par heure kan ak kan sëñ Xaadim waaye dafa am leen loo xam ne nag bokk na ci jox yàlla cër moo tax may nëbb lu bëri moo tax da nga gis lu bëree bëri xamee ko nepp mais nag nga codé ko dinañ xam ne lii waxoon nga ko mais nag mu doon copie conforme moom nañ ko bàyyee sunu borom subhanahu wa taala bu la ko mayee sax rasul waaw noonu nañuy wéyee nag ci deuxième partie émission bi muy Fall jaaro bi sa loxo jaaro bi waaw ku ci bëgg naa ci deman waaw jaaro bii day bii batadun jun waax la parce que li waral loolu sëñ Xaadim da ngay recevoir ku ne te nee woon naa la xaatim bii gis nga alif bii nii dafa jàpp aba ahadin min rijaalikum mooy alif bi aba ahadin min rijaalikum baa bi jàpp aaye badiixu samaawaati wal ardi ba aaye bi jeex jiim bi jàpp jaaxilul malaaikatu ba aaye bi jeex del bi jàpp daxwaaxum fiixa subhaanaka ba aaye bi jeex mooy del bi xal kubeer bi jàpp xuwal awalu wal aaxiru wal zaaxiru wal baat ba aaye bi jeex waaw bi jàpp waradallaahu lazina kafaroo zaay bi jàpp zuyina li naas xubbu saxaawati min an-nisaa wala zuyina li lazina kafaroo bu la ci neex nga jublu ko ca waaye xaa bi jàpp xeemiim xayin siin xaaf wala xeemiim juróom-ñaari xeemiim saar yi tàmbalee xeemiim ñoom ñëpp bu la neexee mu jàpp ko doole ba noppi tamit tànk bu nekk ca kaw muy 9e ba nag moom moo jàpp taaxa waaw comme sëñ Xaadim mi ngi noonu kon nag moo tax xaatim bi mag ñi nee naa la ku ñu mësaana indi nga dof dañ ko daa bind ci suuf su sell teg ko bind ko nga dof ba àgg ci dóore ñu ne yeewi leen buñ la yeewee moom xaatim bi di 9 bunt yi na doomu aadama 9 bën la am bu fatt mu am problème ñaari ci suuf ñett ñeent juróom benn juróom ñaar juróom ñett juróom ñeent moo tax mu sàllas garaw muy 9 bunt yi sëñ Xaadim ba ko defee ba ñu bàyyee dof boobu day waaxul boppam ba ci sëñ Xaadim ba ci kii ba suuf sa fa xaatim ba nekk mu toog farankulaay jàkkaarloog yow nga tàmbale koo laaj lan moo la jàpp mu naan nangam loo bëgg nangam lu la indi ci jëmm ji nangam moo tax mag ñi ñoom dañoo civilisé woon nekk ñu comme léegi rek di simb gaynde lu ne jël sotti la kii ak ngay dox di xalangu ñu lay sotti ay kati jantaabeeg foofa xaax cooy ak góol lañ ak yooyu tàmbali bu ko defee ngay sawata di simba nangam ñoom moom dañ daa sol yëre yi rafet toog nga ñëw ñu tënk jënd ji ci yow génne ko facilement moo tax tamit xaatim bii baax rawatina ñi nga xam ne dañoo am rab jigéen ñi nga xam ne dañuy gént lu ñu ëmb mu yàqu moo tax jaaro bii laa leen di digal ñi nga xam ne dañoo am faru rab mu tere leen sëy sañ xaatim lii boo koy takk mu lay baax muy xaatim bii nii muy batadun jun waax mi ngi nii waaw xaatim la boo xam ne tamit mu ngi may fàttali keroog bi ma ci soxna muslim sëñ Alaaji Baara it mosoon nañ ci indi yu mu jële woon ci way juróom sëñ Alaaji Baara moom sëñ Fallu ñu tuddee ko jaaro sëriñ Fallilu mi ngi nii soxna mus di Tuubaa Caaroy mu ngi may dégg booba Mbàkke la woon kër sëñ Alaaji Baara bi jàkkaarloog Mbusoobe foofee ca Mbàkke Xewar waaw di nuyu mboolem ñoom sëñ Abdou Lahad Bousso ñoom sëñ Murtala Bousso ca Mbàkke Xewar
waaye di ñuy mboolem njabootu sëñ Alaaji Baara rawatina soxna Aji Amina Gueye ay njabootam sëñ Cheikh Oumy soxna Maam Awa ak sëñ Galas Amina ak mboolem ak soxna muslimatoo ñëpp rek ci njaboot gi ak sëñ Lamine Mbàkke kon sëñ Xaadim mi ngi noonu xaatim bu doy waat la boo xam ne bokkoon na ci jaaro yi nga xamee ni sëñ Alaaji Baara ku miin jaaro bi muy batadun sax junu wax bi nii waaw tubaarkàlla rawatina tamit beneen bi nga xam ne sax Suleymaan ca nekk muy fardu jabaalu sakoor sawaabu zaxiir booba tamit mi ngi noonu sëñ Xaadim waaw mi ngi noonu booba fardu jabaar bi am atewaal yi mel ni jeez ak yooyu yëpp booba la woon tey ku ci bëgg sëñ Maam Cheikh Fall man la mi ngi nii waa jaaro jaa ngi nii ko defee bu ñu commandé rek ñu kii la parce que looloo tax ma fonk ko di ko takk nii sëñ Xaadim parce que man li may faral di wax rek li may jëfandikoo laay jox mbindeef bu mu mënti doon waaw moom laay joxe beneen jaaro bi nag doog a ñëw waaw beneen nii jaaro bi waaw wane woon naa ko keroog dañ ciy bind sax turub sëñ Maam Cheikh moom la ciy bind nii ku yëpp xam ni yaa ko moom waaye man dama cee dugal sirru muntawi ñoom tastamisan baraaxiyan asjimin yonoonin waaw ndeysaan tastamisan mi ngi nii daal wérdkat bu nekk sëñ Xaadim ku ne xam ne ne sirru muntawi ñi ko xam-xam nañ ni wérdkat dafa war a mokkal sirru muntawi waaw ndax sirru la boo xam ne dafa yéeme juróom-ñaari sirru muntawi rek sëñ bi rab bu mu mënta dind ci doomu aadama amut gàllankoor gu mu mënti moom laa tënkee jaaro moo nekk ci biir ma ne danga naan cop per bi rek ci kaw dugal ci kii ba dugalaat per yi mu ne ci biir sëñ Xaadim noonu la mu ne ci biir rek di nekk jaaro boo xam ne am na ay jaaro yoo xam ne tamit ci loxo yi bënn loo am mu dem ñi nga xam ne commerçant la ak jaaro foqet yooyu yëpp ça dépend daal forme bi nii waaye fond ba tamit ça dépend rek mën na nekk benn forme jaaro waaye fond ba am na nag mënees na koo gën a ndaw tamit bii mu gën a yem bu boobaa bind bay gën a sew rek nga dugal ko ci waaw am na ñoo xam ne ñoom moom ji dérange comme nii waaw comme nii rek mi ngi mel ni man rek mi ngi nii ba tax ko man it man bëgg naa ci waa kay mi ngi noonu sëñ Xaadim moom faw nga waa kay mi ngi noonu waaw sëñ Maam Cheikh Fall Al Mizane moom lañu jàkkaar lool ci Mizane TV à chaque fois di waxtaan ak moom di feccoo ko moom kàddu ngir mën a indi jàmm ci réew waaye ngir mën a waxtaanee solution ci réew mi comme Mizane gi ni mu koy defee day jiital solution avant problème moo waral à chaque fois bu ñu waxtaanee solution génn ci lu mën a doon noonu la ñuy woowee duggaat ci li nga xam ni waaw ci talzam yi comme ni ko waxee léegi waaw parce que talzam dafa nekk lu doy waar sëñ Xaadim ndax am na yoo xam ne say jëkk jiisum la muy noxotatu sootu xadri yi am na ñuy wax xawaatim yoo xam ne talzam yoo xam ne ak tur yàlla yi nga xam ne bee awalu xoo aalin wa aaxiru xoo aalin xam ne am na ñoo xam ne nee nañ moom la Asif ibnu Barxiya indee woon seesub yonte yàlla Suleymaan ba ci tarfatul ayni waaw mu dem andi sees ba rek xefa xeppi mu indi la reine du Saba Saba muy Asif muy kii Bilxiis te nguuram gu rëy ga waaye bi mu ñëwee bokk na ci li ko yonte yàlla Suleymaan mën nga li gën a wax naan góndi nam ko jommalee woon te jaaxal ko bokk na ci li ko gën a yàq boppam mooy séesam bi nga xam ne Asif ibnu Barxiya xam nga da ngay dégg ñoo xam ne dañ naan Asif ibnu Barxiya du woon kii jinne la woon non dañ naan Asif ibnu Barxiya iilu léeg-léeg nga jëf foo xam ne dañ ci yokk iilu bi waaw que ñu am fit waaw iilu ñu xaw ko jinne wala ñu raw xaanal ko waaye moom du jëmmam mais la ko tur yàlla ba la bi mu yoroon ndax dafa yoroon tur yàlla moo tax mag ñu bëri dëppoo nañ ci tur yàlla bi nga xam ne dañ koy codé rek boo waxee ñu ngi ñaan ci barkeb tur ba nga xam ne awalu xoo aalin wa aaxiru xoo aalin mi ngi tàmbalee alif jeexee alif barkeb tur boobee waaye am na ñuy wax la mu xanna jaxadin di secret bu doy waat di secret bu gaaw ci génn nit kaso maa la wax loolu de mooy secret jamono ji fi mu ne waaw secret bu gaaw ci génn nit kaso parce que juróom-ñaari alif yooyu yëpp kii araf yi juróom-ñaari araf yi muy lam mu ñu tënk ko ci la mu xana jaxadin mooy juróom-ñaari aaya yi daanu xaq yi daanu xaq waaw